Sembad fekk ko fi ci wàllum plomberie nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable Sembad seeni carreaux de très bonne qualité carreau bu bëgg am na fii ci Sembad ci qualité ak quantité ngir taaral sa kër fii rek la ci Sembad ñu ngi fii ci cité Noflaye après Sangalkam ci route de Bambilor téléphone 33 866 47 98 ou 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala ngeen woote ci 77 056 59 76 Sembad le choix de la qualité. aji naan nga ñuul alxuraan daa ñuul kaa bëgg a ñuul maam Seera Fall ñuul mu ni la boo naree xeesal yàlla na nga ër wala nga waga mais nag loo ci mën a dégg daal Dior nit daal su fekkee ni dangaa yor sa teint bi la yàlla jox nga bëgg koo changer maanaam li la yàlla jox nga ne da nga koy changer loolu moom daanaka da ngay yaa ngi def loo xamante ne nii neexul yàlla te it bu xaaral ba ma pare te yàlla nee na nga ma xaaral ba ma pare yow li yàlla wax man a yow a ci yam doom mais xaaral ba ma pare yokku sa taar dara nekk non loolu du yokku taar yow kii tey mën nga ñuul boo ñuulee sa taar mën sa der mën naa bañ a dañ ta ngay rafet laa ko jàppee non yow ko taar bi da ngay xool ni taar bi taaroo excessive abusé yow yaa ngi gis des fois ku ñuul ku ko rombale léegi dem ñu laay am na boo xam ne léegi da ngay ñuul dugg man mi ma dem ñu defaral ma ko comme genre frotté raxas sama yaram bi su ma sangoo damay xees pecc mën naa laa romb léegi sama yëpp si am na yenn diw yoo xam ne tamit dañ ko wax te dee waaye weex tàll gi ñu jugtee sama jëkkër day ñëw suba doo ko fekke sa yaram may damay xew da ngay xew suba la xew nga bëgg a weex après yow mais yéen a bëgg lu xees nag non mais bul topp bëgg non bul topp xam nga nit xam nga moo gën a nat man ni nga mel ñu bëgg la ci fexe ban bëgg la ci ni nga mel voilà mais bul jël sa der yow bi la yàlla jox nga dindi ko ba mu set xam nga léegi sax bu góor ñi demee bay diw tamit jigéen ñi tamit complexe la ko non complexe la non loolu du complexe nag mais beauté naturelle lan moo ko dàq yàlla bi mais xam nga ku nekk par force ni laay mel ku nekk li nga neex ku nekk li la santé def mais la santé loo xam ne c'est nuisible pour ta santé baaxul ci sa wér gu yaram dañ la koy wax yow bañ wax woon ni la dangaa choisir nekk teint noir choisir ma ko yàlla ma ko def yaa ma juddoo liir ba tey amul dara lu xes ci man yow mii dangaa ñuuloon di yaa xam liir ba tey amul dara lu xes ci man wallaay dëgg la nii baax na nii nga teint bi nga yor nii sax daa gën a baax ndax clim bi mi ngi lay gën a nooyal baax na nii bul ko yàq mais nag tey loo ci mën a dégg tey yow dootoo am jàmm fi mu toll nii yow boo bàyyee da ngay dellu ni nga meloon te boo delloo ni nga meloon di nga mel ne maanaam taatu cin da ngay gën a ñuul ñaata nit nga fi gis ñu màgget buñ la jubee nga ni bu ma jàpp am mais ñoon xëy na peut-être dañoo jël diw di utiliser comme
comme si comme ça. moom laa lay wax dépigmentation man d'accord naa sooy diw nga diwoo benn diw yaa ngi dégg sans pour autant que nga jël comme jël ay type wala jël ko boole ko jaxase ko kii soxna si ma wax la benn affaire xam nga weex waaw boo ci booy ñëw di ci teg chaque jour weex day gën a weex te weex du weesu tàll ci tàll lay yem ñuul du weesu kuk waaw te nooy nag du romb nepp loolu dafa waaw wow ci komm la yem dama ne léegi nag tey ñun fekk la ngay ñuul yow waa ji defar na diw boo xam ne bii pour ku ñuul la waaye defar na poudre boo xam ne pour ku ñuul la la tax mënoo utiliser boobu gën a yokk sa taar bii nee na la bii ku xees la pour ku xees la léegi yow lan moo tax mënoo utiliser bu xees bi yow mi xees mais tey da ngay gis koo xamante nii day ñuul kukk ginnaaw suba mu romb la di mel ni naar wala mu di mel ni tubaab bu jógee Paris balaa sa xol bee nga dem ci seen boutique yi ñoom jigéen ñi koy jaay naan la c'est testé ba pare am na koo xamante ne nii moom mooy ñooñu di yor siwo yi ñi yor siwo yi di wëndeel ak bërigo yi naan man maa yor bu baax bi di reyante ci internet waaw fëgg sama dënn mel ni mais xam nga ñan ñoo gën a benn waaye wax na ko ci TikTok bi nee na ña xam nga ñan ñoo wérul ñi koy utiliser man du ma xees ba pare di ko jënd yow tamit bi may wan ci TikTok am ci live am ak ba nga ko fekk waaw parce que filtre bi da moom déjà da koy yokk day weex taal lam la wax ni moom lay diwoo amaana diwoowut loolu lam lay jaay di ko jàmb di ko jaxase xamoo fan ak fan la jógee produit yu metti yi nga xam ne da ngay jël huile vitamine C nga jël laa bi lépp nga def ko ci jàmb ba yaakaar ne yow yaa ngi mel ne kuy mariner domada wala yaa ngi mel ne kuy kenn xamul kuy togg mboroxe waa couleur bu ne ne ci mais problème bi yëpp mais jigéen daa sonn nag boo sonnalee sa bopp boo sonalee sa bopp di nga sonn mais nit boo naturelé doo sonn xoolal sunu te loo si xamul budget la nag oui ma yow xoolal sunu yaay sooda mama Fall xool ko ni mu mel tranquille ñuul naturel moom nga gis ci maire yi nga xam ne ñoo nekk Sorano moom rek moo ci màgget dem ba mel ni mel maintenir teewam te ba tey yaramam amul leen lu ci lax mais ñi ci des kanamu koo ci gis ay dàll ak ay moquette moo ci nekk yaa ngi tooñ waa Sorano ñoo def loolu naa ko wax am na ñoo xamante ne bañ nekkee xale respecté wuñu yow dañ naan la diw bi utiliser lii lañ la jox utiliser ko nga ni doo ci yam di nga dëndi ñam rek di nga jëndi akañi carotte di nga jëndi yu yàgg yooyu noonu yow day yàgg na de am na benn jour damaa taxaw si benn arrêt benn femme di jaay ndox moom mi jaay ndox bi daa cere waxuma la cere mais jaagiri nga ci gis moom daa cere de benn maire romb ko cere mu naan xoolal kii xeesal bi yàq na yaram yow daa cere te moom daa cere man dama ne ko jaay ma ndox ma wàccee sama tàngooru dënd ndax xam naa yow ma ne ko yow xam naa yow cere woo yow moom da ngaa caagiri parce que man su ma nee yow mi nga xam ne man gis naa la ñaata nit nga fiy gis tey ñu toog télé naan la man su ma yëgoon bu ma nangamee duma ko nangam mais am na ñoo xam parce que boo demee ba màgget amatoo temps wu diw 50 ans boo ko amee amoo jotu toog naan da ngay summeeku ba set di diwu naan da ngay xeesal parce que jot bi amul budget bi diwu 80 000 yi doo dem ba màgget liggéeyoo xëyoo gontoo naan da ngay jënd gaamu 80 000 gaamu bokk diw kat xam laa leen di wax da ngay diw man damay diw man nëbbuma ko damay diw mais waaye xeesal moom mook politique a yem fa foofu mu am ay parti opposant zone noire gi moom foog mu ne fàng sa loxo yi bu newul sa loxo yi mi ngi ci sa yii yàlla boo jullee soo bañee cere lenn ngay def yem si benn diw mbete meer mais amul yem ci benn wala ñàkk yem man ndax ma de préférence waxante dëgg nag soo yemee si benn diw sax nga jël tube bi comme ni nga ko waxee xaw ma ñoom rek affaire yom ba ñaax man tube bi sax maîtriser wu ma leen mais l'essentiel dinaa jënd benn diw boo xamante ne ni baax na dina maintenir sama da jaay zoom na la da ngay xeesal Wala Ndiaye pourtant nag bu baax bi est-ce que nekkul mooy ñooñ ñoo koy jaay mooy ñooñ di wane nekk si TikTok non même pas man sama diw soo bëggee dégg-dëgg sama diw 6000 francs lay jar waaw jërëjëf léegi yooyu lu ma ci teg dem léegi ñoo xam ñi nga xamante ne nii man ne pour boo bëggee xam ngeen bébé MMA karité bi waaw nga noppa sa bopp léegi nag xam nga tey léegi nag kii Jor mun sax 3 Jor am na ñoo xamante ne nii segam kii ci 6000 la yem yow nga yem ci 500 am na ñoo xamante ne nii ay 30 000 50 000. dama ko gis amuñu budget ki koy jaay léegi nag yaay sonal ki ngay nekk ak wala nga sonal sa naan la ay yàlla buñ ne la bio la c'est fait à base d'herbe ba affaire yooyu noonu nga jàpp que ni kii ay racines la utiliser alors que la mu utiliser yow xamoo fii daal boo bëggee lu baax boo bëggee ñuul diwu pharmacie yaa ngi fi testé kuñ cosmétique bi xam nga jaayut kenn mu cere waaw jaayut kenn mu def ay daal fa laa doon ñëw xam nga tey boo bëggee yow mu xees boo bëggee maintenir sa xeesaay da ngay dem ci King cosmétique mais yow mi nga xam ne da ngaa ñuul boo bëggee sa ñuul nga
tenir ko da ngay dem ci king. waaw bu fekkee nag tey da nga am ba teg ay karo cassé ay karo marbre boo demee ci king dina ko dindi waaw mais tey nga ñëw jël ay diw yoo xamante ne nii di ñu ne la bii baax na rek nga jël ñu ne la bii baax na rek nga jël ñu ne la bii baax rek nga jël mais king cosmétique balaa mu lay jox diw dalay am na médecin bu lay xool ni sa yaram bii ci baax tey moom mooy jël sa responsabilité lu ci am ci sa yaram moom nga koy digaaleel moom noonu lay doxalee mais ñu ne la bii baax na nga jël bii baax na nga jël mel ni ku yor yaramu segg di diw rek te doo comprendre di yow sa yaram di jaay der bu dëgër te nit ni nga mel boo ko teniree day baax nit ni nga mel boo ca tegee li koy gën a yokk taar mais pas mu dindi la fa ne mu fekk fa la fa ne gën koo rafetal mooy tane sax ka waaw mooy nga maintenir waaw léegi nag yow nga bëgg a jël xaalis bu bëri def ko ci loo xamante ni yow baaxul ci sa yaram après ñu naan day feebar ak yooyu fekk yow yaa ko teg sa bopp ngay dem hôpital ñu ni la bàyyil diw nga naan diw moom su ma ko naree bàyyi léeg-léeg nga teg ay lonet yoo xamante ne ni ñi koy mën mooy femme enceinte yi nga xam ne dañuy préparer xew naan waaw ñoom moom dañ def imagine toi tey nga war a dem mënoo def accouchement normal ngay accoucher par césarienne soo paree ñu war laa ñëw des fois da ngay am difficulté pour ñu waaw léeg-léeg nga gis ko déjà sa yaram day dem ba mënatu dañ naan la moyen de yow déjà loroo sa bopp waaw déjà accouchement normal rek mënatoo ko léeg-léeg waa baas mën na foo jaarale doom léegi yow ñu ne la dañ lay césarienne foo ko dégg dinañ la xool bu paree danañ la ñaw léegi yow boo xesalee ba sa yaram yàqu mënatoo ko foo jëm ngénte la nga doon waajal di nga ko fekkee doo ko fekkee léeg-léeg nga gis koo xam ne day raw ba mel ni géej mel ni ay vague fekk diw bi nii diwoo moo baaxut mooy fett yaram bi mais nag li ci ëpp solo mooy ni nga mel nga bàyyi ko noonu ni la yàlla binde déggoo ñu la ni la yàlla binde noonu la yoro binde léegi nag ni la yàlla bindee bàyyi ko noonu nga mel parce que boo ko defee rek ci ngay am jàmm la majeure part li may wax ne complexe yi moo leen ci dugal ak jaay tey da ngay xëy nga commencé di woo jaay nag waaw loolu dëgg la nga ñu naan la yow xeesaay baa la gën a jàpp yàlla boolaa sinab bi nii mu génn la ñu naan la xeesal baa la gën a jàpp ñooy wëndeelu waa tey boo ñuulee ñu ne la xanaa sa diw daa jeex yow yoroo xeesal moom ma yàlla moom location jeex na da ngay génn day feeñ ci yow léegi lan moo dàq yow ni la yàlla defee nga ne man tey nii laa bëgg a mel tey belli sama noir bi ma yàlla wàccee africain c'est que ñun nag ñun tey noir yi doog ñoo trahir waaw xam nga tey mais yéen ñi si des ñëpp dem ngeen Europe waaw parce que xam nga tey gis tubaab bi mu xees rek nga ni dinaa xeesal te tubaab ku ne xam na ni xeesa ko jik waaw moom deram xeesa ko jik te tubaab bi sax mi ngi bëgg a ñuul ndax day ñëw fii toog ci naaj wi di jéem a xëm saaf boppam di bronzé wu di saaf boppam sax di bëgg a ñuul su ma sañoon damay ñuul waaye su ma sañoon damay dindi sama der bu ñuul bi xees donc après yow boo tëddee ko gis ko yaa ngi xalaat fii ku nekk ak lu la neex ku nekk ak lu la saf loolu question ngay def waaye man day mi xëtal leen ma ko daf ñu may xat man sama lu ma neex laay def di dama sentir xees sa 6 000 yaa ko moom diw bi ngay waaw kay kon jeex na nday daa jógee léegi ci xeesal bi day rocc waale tegaale gis nga tuñam bi ni gis naa ko ñu xëy ne la da ngaa ñuul la nga dem jëndi rocc bu 3000 ñëw di rosal man kay dama tranquille ci moom pourquoi complexé qu'est-ce que tu veux je m'en fous de ça amul benn problème mais nag yooyu yëpp garaawul après moom fexeel ba bul fi ñuul nag ñuul jamais yàlla tere du ma ko def à tout moment mën ngaa ñuul problème mu àdduna du jóge fenn ñaanal nañ ko kenn mais des xesalkat yi bala ngaa gën a mën a xam ne am nañ problème rek wallaahi ñu ñàkk diw ñoom mën nañoo ñàkk lekk duñ ko yëg ñàkk naan duñ koy mais bis bu ñu ñàkkee diw dëkk bépp xam ko parce que dañuy ragal ñu xam ne que kii diwam daa jeex parce que day feeñ yàlla gémmiñ ko mu xaar dina si def ab pepp waaye yàlla newul la der bu ma ñuulal nga bu koo xeesal dinaa la may njëgu diw fu mu ko waxee gémmiñ nga fi wax diw jël lekk ñaamam de discuter leen noir blanc te mais kooku la dañuy wax ne dëgg am na yenn yoo xam ne aussi gis nga fii duñ fi wax lu kenn loo xam ne jëriñu ko tey duñ fi toog naan léeg-léeg nga gis koo xamante ni day jënd benn huile jël éponge jël temps am di fomp mel ni kuy nettoyé ak néeg naan nii mel ni ku mooy piling bi ñu jël léegi man loolu duma ci fekk da ngay dem ñu defal léegi bu ñu jógee foofu léegi am na tamit ñoo xamante ni man dama fekk benn xale ci benn cosmétique muy jënd benn huile léegi après huile bi moom yaakaar naa day yokk ñoom seen dënn yi quoi waaw léegi nag xale bu ndaw ma jékki-jékki ma ne ko yow da ngay utiliser li mu ni ma waaw mu ni ma nii waaw mu ni ko mais yow màggagoo yow boo màggee ci lépp dina màggagoo mais léegi da ngay gis booy léegi dañuy jënd ay yoo xamante ni day yokk seen ans day yokk seen kii ba pare nit ñi di la ko ñu koy def ci télé yi ñu lay publicité mais ba pare yow dañ lay tegal conséquence bi waaw dañ koy même ñuy TikTok sax waaw léegi ba pare dañ lay wax conséquence bi li fii la ngay mujj imagineel nga def benn affaire boo xamante ne nii tey yow boo ko arrêté rek yaay raw mbuusu ndox bu bën da ngay wàcc de moom lasal ngay def léegi nag ni nga mel ni la yàlla binde doo bàyyi noonu sa yaram ngay yokk ay dën nag
di yokk ay nopp ak di yokk ay lèvres di yokk ay bakkan man damaa contre loolu moom yàlla nam la bindee comme si physique waxuma ay tey affaire yooyu noonu kuy xeesal ñoo yam de li ngay wax ni jarul leeral yëpp a yam soxna si kuy fekk sa teint di ko changer am na yoo xamante ni bu ñëwee da nga naan garaawul naa ko def rek non man meluma noonu man moom du ma ko def non man waxuma ne yow non mais dañuy généraliser waxuma ne yow la majeure partie imagine ñi am alal sax ñoom demuñu duñ jënd produit bi diw de dañuy dem Pass dem Maroc wala ñu dem Turquie def chirurgie dem ñu retailler la sa ndigg nga yor taille fine bu di nga def taille bu mool ñëw ba ci sa rondeur def ko nii waaw wàccee la yaakaar ni ñun mën nga ñoo nax fekk wala nga sol kii te góor ba ngay jéem a plaire mën nga sol ceinture wala yooyu sax nga sol kiwisaar yooyu di maye yàlla buñ jël gen bi nag seen bopp wërale ko sa nooy bi yëpp nga fatt ko ngay gis ko xam day dindi gen bi ne way waaw seegam sax yére léegi da nga koy sol mu fatt sa nooy nga sonn waxuma laa nag nga bloqué sa bopp mais yooyu yëpp xamal li ko gën ni nga mel no parce que ñun fi nu jokk maanaam ci ñin teg bët jokkuwun fa sax mais ñin teg bët mooy ñi nga xamante ni mooy américains yi tubaab bi ñun ñooñu ñu teg bët ñooñu ñoom amuñu réalité laay ado bi nee na 50 ans sax bari na boo xeesalee 5 ans ferme après da ngay commencé am odeur dégg nga loolu da ngay commencé am odeur doo neex a toogal te bu yàggee say problème mu air ngay am ba pare jigéen daa problème mu der ba pare jigéen daa bëri ruq jigéen dafa bëri jigéen comme néegu sarale bu am salle de bain maanaam jigéen daa bëri ruq waaw lépp ay ruq la ak armoire parce que jigéen daa bëri ruq mooy lay waral ni tey ni nga mel ni nga naturelé boo naturelé te yow doo am benn problème mais jigéen moo nekk loo xamante ni dafa doy waar quoi ci benn côté léegi nag yow fexe la naturel nga bañ a sonal sa bopp di bañ a kii tey bu la leeree ni yow boo amul téeméer mooy bébé mama bi kii di diw waaw mën ngaa jënd karité waaw léegi ñaar yooyu noonu parce que bébé mama bi karité lañ ko defaree te yow karité maanaam da lay dëgëral ba pare day defar sa yaram ba mu baax man xam nga fii may wax ak yow karité laay diwoo karité bi nga xam ni nag maa ngi gërëm sama yaay booy nu mu tuddati mama Penda Mbay moo ma ko may nga xamante ni dañ koy neel Penda Mbay te doom ji daa dikkale waaw non Maodo Ndiaye day daanaka xëy na yéen a ko xamut waaye man moom man ngay zoom yow Maodo Ndiaye yow dañ laa war a zoom ndax yow da ngaa am teint bu rafet léegi macha allah waaw dëgg la léegi nag jàppee ko ni dégg nga amul benn parti opposant yi da nga ciy jur rek waaw non problème mais nag ñoom Sonko ñi ci sa loxo bi xam nga Macky moom weex nga waaye lii mënu see ñàkk mën na see ñàkk wala yow wane judduwaale ni mu ñàkkee ci joor mi mën na koo ñàkkee ci yow da ngaa ñuul say maam ay séeréer la ngay dégg wallaay da koy bañ ne bu ma dugal dugg nga ba pare say maam ay séeréer la da ngaa war a ñuul bàyyil ñuul gi yéen ñuul a leen jik ñuul ba ni kukk wallaay mais nag problème bi mooy loo ci mën a dégg nanu utiliser nanu mel ni nu mel parce que tamit yaakaar naa yenn yi ba ci booy yi nga xamante ni dañuy utiliser di naan ay wine di naan yenn yi yooyu yëpp xeetu complexe la rek nit moom boo bëggee màndi naanal ndox ne tàtt ci ndox mi duñu xam ne màndi nga waaw waaye boo naanee beneen bi nga xam ne moom say tànk lay gor da nga koy naan muy gor say tànk te yëgoo ko nga jóg toog di naan ba mu yàgg nga jóg di war a dox mu mel ni dañ laa sëf 15 kilos bu tànk bu nekk 15 kilos nga war a dox xam nga loolu day metti loolu yëpp xeetu complexe la tey nit da ngay original maanaam ni xoolal bul rëy maanaam bul am beru mooy ñi cof beru yi waaw léegi yow bul am fekk dem benn lieu fekk fa sa morom di def dara nga ni dama koy def fekk waroo koo def tey bul xool sa xarit bi ni teewam bi nii mu mel damaa bëgg a xees kii pël la wala tukulóor la moom teewam nii la mel yow da ngaa ñuul melal noonu bul complexé ba rey sa bopp parce que fii bëri na ñoo xam ne complexe moo tax ñu rey seen bopp waaw complexe moo tax ñuy naan sàngara complexe moo tax ñuy changer seen der complexe moo tax ñuy dem boîte complexe moo tax loolu yëpp li ko c'est que xam nga la laa ko gisee di ñoo di vie boo xam ne du sa vie waaw lii tey du sama dund nii ñaa ngi koy dund comme tey rek mooy ñi lay influencé man mi dëkk banlieue bi xam nga ne yemoo màkk nga xam ne papam tey ji bu yeewoo bu ko fëggee jox ko 50 ñaan ko 50 000 bu jox ko nga yeewoo Almadi ñu bokk école ma gis vie bi ngay vivre ma ni par force vie bi dama koy incarné tey say moyen demeewul noonu mooy complexe bi Dior ma wax la benn affaire gis nga am na ñuy yeewoo ci banlieue bi ñoo gën a tranquille ñi yeewoo Almadi da ngay laaj ñi yeewoo Almadi la majeure partie lu am sant loo am gis nga maanaam dund bu neex mooy chaque jour ngay toog ak say famille di lekkandoog ñoom di waxtaanandoog ñoom mais yow côté yooyu ngay wax ñooñu ñu ci bëri
ñoom danoo yem ci seen bopp donc bu ñuy lekk aspalaat su ndaw kër yooyu noonu boo fa demee doo suur moo tax bu ñu ñëwee fii dañuy mel ni bu ñu ñëwee banlieue dañuy am beneen dund te pourtant ñu ngi Sénégal de mais dañuy jógee côté bi ñu nekk dund bi ñuy dund voilà ñun ñoo leen am na si ñoo xam ne ñoo ñee waa Almadies mais ñoom dañ ñoo ñee man de barkis billaahi wallaahi su ma demee côté yooyu noonu maanaam damay bëgg a teel a ñibbi sama kër xam lu tax may teel a ñibbi ndax man li ma mën a dund man am na benn Ghanéen bu ma indi fii sama koñ fii jigéen la quoi ñoo bokkoon di liggéey léegi mu war a ñibbi ci lendemain bi léegi nag fekk génn nañ fi doon liggéey te amul tourné waat foofu contrat bi jeex na ñu génn mu ne ma nu ñuy dem ma ne ko nan dem suñu kër ma jox la sama néegu sœur bi nga tëdd fa comme que benn jour la rek mais bi mu ñëwee fii si journée bi Gana la dëkk mu ñëw artiste la quoi léegi bi mu ñëwee ñu ànd ci marché bi mu yéeg ci séréer affaire yooyu ma won ko culture bi mu toog bu mu yàgg mu ni ma xanaa fii fête dafay am maanaam mu ne xanaa Dakar instant bi seen koñ daa am fête ma ne ko feetu lan mu ne ma noonu dama gis fii yéen da ngeen di waxtaan duggalante affaire ma ne ko non non pourtant dara xew fi mais mu ni ma yéen seen dund daa neex mu ni ma ñun suñu dëkk amul lii ku nekk sa bopp nga tal ma ne ko nag ñun lii lan xam ma ne ko nag fii mooy banlieue bi fii mooy banlieue bi gën a mooy Guédiawaye affaire yooyu léegi mu ni ma après benn fan la def suñu kër ma teral ko nag ma jëndal ko ay kii benn fan waaw sama teraanga moom sama yëf la léegi bi mu xëyee di ñibbi mu toog suñu kër ñu toog ñoom ñag yi ñooy tubaab bi ñoo yem dañuy añandoo ku ci nekk sa palaat ñu lekk en famille quoi teg bool bi muy lekk muy waxtaan affaire yooyu noonu jour bi mu waree ñibbi maanaam benn fan la fa def di ñibbi di jooy di kortu sama yaay quoi di jooy nee na daa kontaan ma ne ko yow kon yow boo fi defoon une semaine yàlla boo dëkk waaye nag teraanga Sénégal mais sénégalais bi bu mu jël dundam changé ko parce que tamit changé sa dund mooy maanaam tey yow dangaa dépassé ñi ngay dundal quoi yow dépassé nga yow léegi nekk nga waa yéeg succès ñi ngay dundal sax mënoo leen dépassé waaw léegi nag yow tey ni nga mel loo xamante ne ni voilà ni nga mel tenir ko rek melal ni nga mel naturel daa baax duggal ci super yi yéeg ci voiture yi xam ni loolu nga doon def man du ma yéeg man Njaga Njaay sax dañ koy ragal a yéeg man xola man du ma yéeg man Njaga Njaay ma gënal bus man Njaga Njaay ma gënal bus par foofu parce que Njaga Njaay di nga toog waaye bus parce que Njaga Njaay ma foo taxaw moom place yëpp dañ ko occupé man damay dugg Njaga Njaay démb rek ci laa dugg bi may ñibbi waaw su ma neexee ma laal taxi bu ma neexee lu ma neex dugg parce que dépassé wu ma nit ñi awma leneen loo xamante ni war naa mën a def loolu mais nag su ma amee oto dinaa dugg sama oto vraiment mais nag li ci ëpp solo mooy naturel bul changer ni nga mel bul changer sa comportement bul changer sa esprit bul taxaw daat ne ah yow nga nekk sénégalais dund ba ñëpp xam ne lii nga dund esprit de dépassement mais da ngay gis parce que yow boo rëyee complexe am na noo xam ne te xoolal dem nañu réception mooy samedi bi passé ñu tegal ñu ay table ronde yee yaay nee nañ dañoo def seen service menu service libre def buffet affaire yooyu noonu ñoom nga gis ku yor fourchette tam capp ñaar lekk teg te fekk xiifa nga koy bëgg a rey lam yi laa puus ñaari takko siñ ma tegal ma jël sama loxo lekk ba suur pare raxasu sax defuma ko mooy joor fir bi yaa ngi foofu fourchette bi mënuma koo tibbee du ma jël sama loxo bii dank ba mu baax lekk pare naan sama jus xam nañ la sama jaam kii ma loolu de joor di sénégalais dangaa xiif bii da ngay gis ne sax ñu ne la boo maquillage yoo boo lekkee sa yi day faa man fu ma xiifee lekk fu ma xam nga lan mooy problème bi sénégalais day xola gis nga kii càpp ñaari frites yooyu lekk ko teg xel mi ngi ci te loolu bàkkaar la wallaahi lekkal ba yàlla jàmmal la parce que yéen a tax ñu def ko boo mënut lekkee fourchette nga jël sa loxo jël ginaar gi jàpp ko lekk ba suur fourchette daal système la mais complexe ragal ma loolu man amee ma ci loo xam man jukka boobu lay yor déjà mais gis ngeen joor yow nu mu sañsee nu mu jël loxo mënul lekkee li nga ko amee noonu ci réalité civilisation loo xam ne dañu waxante dëgg fa sa kër ni nga fay dundee boo génn dundee noonu mais du ma nekk suñu kër nekk fa neen yaay ma def yi fa def su ma génnee di changer man xoolal loolu moo ma daal loolu ma daal sama benn anniversaire ma féetee ko kaw la dem féetee ko resto mais ma jaawale comme xam ne neen ku fourchette dafa am foo ko téye ak paaka loo tëddee jël sa loxo doo ma déglu rek complexe ba ngi noonu pare sama yaay bi vocal ma ndee la war nga xam de rek Papa Ndiaye bi vocal ma ne ma ndee ba gis nga li nga def ma ne ko lan laa def mu ne ma fourchette rek lii nga jaawale pour la da nga dellu nga ne sa anniversaire reste nga ko passé mu ne ko man dund ma loolu yéen a dund rek li ñuy wax loolu indi xeesal bi sans sa terme loolu yëpp dañ laa wax ne la gauche nga koy gauche nga koy waaw man na xoolal dama habitué wuñ di lekkee gauche waaw mais loolu yëpp nag loo ci mën a dégg balaa ñuy tàggatoo li loo ci mën a dégg nit daal naturel ni nga mel ko man fi mu toll nii man dara dérangé ma dara jeune wu ma wax la benn affaire man jikkoy kaw ji ni mu nekkee ci man
man maanaam kaw la man alab Saalum Saalum man xoolal jikkoy kaw ji daa nekk ci man ba su may wax sax da ngay def ni kii du naan te du booy Dakar te fekk Dakar mën naa laa jox terrassement yëpp maanaam foo mën naa lotissé Ndakaaru te xoolal jikkoy kaw ji loolu ngay gis ci man waaw mais loolu yëpp du loolu sax mais maanaam nit day naturel waaw nit day naturel dem nañ fi Kaolack ñu togg ci ceebu kax ma Kaolack danoo mën a togg lu naturel ñun àndal ñu naan man de du ma lekk lii moom neexul wet ferefeñe ma jàpp ci ceeb bi jël sama loxo dama cee ngëb ba waxtaan ci ba sama xol sedd ma jóg ndànk ñeneen ñi naan ma yaam fi man leen noo yéen comprendre loolu mais loolu yëpp naturel la nit da ngay naturel bul changer sa jikko ci ay yoo xamante ni jaru ko nit melal ni léeg-léeg nga gis sa xale bu jigéen mun la yow man mënuma woddu fekk rey nga sa bopp yow say papa mën na ko de léeg-léeg xam nga ñoom nag dañuy jël tubéy daal di koy sol chaque jour di ko sol léegi nag dañuy dem ne mënuñoo woddu mënumaa sol yore olof donc yow ban nit nga moo ma jaaxal voilà loolu lépp ci complexe bi comme que nag wala yi des ci waxtu moom dafa daal di wul bëri benn yoon ci suñu deuxième partie nii lañ koy defee saa su ne ñu ànd ak yéen di leen indil thème yu am solo yoo xam ne rek amaana dañ koy dund da ngeen koy dund waaye keneen nu ngi koy dund ndax jamono ji fii lu ñu fi waxtaanee laay nekk luñu fabriqué réalité la da nga koy gis lépp lu fi nit joué di théâtre wala comédie wala lépp dafa daal di am loo xam ne rek réalité sénégalaise la kon nag moo tax ñu indi li nga xam ne moo di débat yu ni mel di ci waxtaanee ak yéen ngeen ciy mën a jëriñu waaye ñu nit bu ñu amee lu ñu jëlee ci yéen indi ko ndax kenn matul nous ne sommes pas parfaits loolu la ñuy amal dañuy bàyyi rek sama xarit yu baax yi nday sama xeesalkat bu rafet bi daal di tamit nag wéyal ñun nuyoo tàggatoo ñi nga xam ne mooy téléspectateurs yi ñuy suivre saa su ne à travers Tako TV. baax na ñu leen jox dig daje ba suba incha allah di am kontaan di passé ak yéen plateau bi. di nuyu ñeen tons ak ñu nekk ci sac bi di commentaire maa leen di jéggalu nag dama wax lu nekk ci man rek. dëgg la ndey day ruube. gépp garaaw. c'est bon ay non waaw daanaka nag boo xoolee man nag ndeysaan tey sama benn bébé day def anniversaire muy Souleymane Thiandoum xam nga lébu yi dañ maa bëgg ndeysaan yaayam moom woo ni ma sa bébé day def anniversaire ñu koy wax happy birthday Souleymane Thiandoum depuis Yaraax ndeysaan alab lébu man alab lébu pire donc damay dem maare di génne man nar ak lépp di ko joxe donc ñu ngi lay wax happy birthday to you xam naa nag mën a goo ëf sondel waaye dinañ la ko ëffal baa ma jox ko sa yaay mareetu mu ëffal ko gato bi maa koy lekk ndax maa koy yóbbu waaw bu la neexee ngeen ñëw ñu dem Yarax lekk gato ba ëffal la ko may la ci tuuti nga taxamti ko ndax fi mu toll nii daanaka kooku bi programme wax nga dëgg de Alobi Pro nee na ambiance Noël bu leen koy fàtte bongo yi ngeen ñu tàmmal dëgg la wax nga dëgg mais bongo maan yi fu nu ne léegi xaaral ma programme nee ko naa programme semaine bi moom da ngeen am ambiance da ngeen am ambiance 100% ambiance waaw parce que tamit des fois dañuy war a toog ci plateau bi di wax pour nit ñi comprendre ci liñ xam waaw mais nag donc di wax happy birthday à Souleymane Thiandoum rek di la ñaanal fan wu gudd ak wér sa yaay fekke sa njariñ ak sa maam ak ñi nga xamante ne nii ñooy say xaritu yaay yàlla na yàlla magal def la mag mu am ñam kooku xewam maa ko joué fii ci Yaraax mu nekk xew mu neex vraiment mais nag ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér yaayam mi ngi ñuy seetaan moom Mareetu Mbay bëgg ceeb ñu garaawul ñuy ñaanal jàmm bu baax donc di gërëm tamit ki nga xamante ni mooy Adja Touré sama rakk ju baax ji borom sañse yi moom nee na dina ma jox Adja moom di nga ma jox ku baax la ba pare nekk xale bu jullite man dama koo bëgg yàlla na yàlla defal jàmm borom zone de captage waaye borom tamit fii nga xamante ni mooy lycée Limamoulaye bëri jom ba pare bëri na jom ba pare ni mu bëree jom ni la rafete macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm comme ni ngeen mel nii ni ngeen rafetee nii mooy gaa yooyu noonu rafet nii vraiment ay ñoom ay diw ay mileenu ay karité yooyu yëpp day xew di gërëm Maodo Ndiaye mi nekkoon ci technique bi waaye nag ku ne xam na ni Maodo chaque jour nit du nekk nit léeg-léeg nga yor kuy mu mbëkk la nga xam ni kuy bi bu ñu yoree sa kuy yow lay njëkk a mbëkk waaye nag donc man mi sax des fois dama naan pat mais zéro mais problème bi mooy lépp ci liggéey bi la nit bu bëggee liggéey bi baax da ciy mer waaw bëgg mu baax mais nag di gërëm tamit Adama mi nekkoon mi nga xam ne moo ñuy orienté mi ngi ci biir ak ki nga xamante ni mooy Maxa ak Matar Ndiaye frère Maodo Ndiaye Ndiayeen Sénégal Ndiaye Gaynde Ndiaye Njaga Ndiaye Ndakaaru Ndiaye jël jom Ndiaye
amee internaute di ñuy suivre chaque jour à travers Taku TV laay man mii am naa koy anniversaire mais ki nga xam ne rek moo di Papa Gueye moom mi lay nekk laay Dieng sa xarit sama tailleur moom nga xam ne nag lu ma solo la yaañ ñu lu ne gis nga samedi fi ma génnee fi nga génn daa fi nga génn xam nga nu mu meloon comme talaatay ndeer dëgg la maanaam ba jigéenu waalo yu duggee ci biir néeg taal seen bopp te ñeme dee ndax bañ ñeme dee te yow foofu yow ñooñu suñuy maam la bu la neexee nag nga ñëw def transfert dëgg la laaj saa su ne rek moom dama koy gërëm di ko sant waaye mi ngi souhaité joyeux anniversaire à Papa Gueye moom nee na xaritam la nag saa su ne dañuy ànd ñooy ànd di def seen yëf ñoom ñi xam nga dañoo dëgg sama xarit yooyu di la souhaité un joyeux anniversaire di la wax ne Papa Gueye dundal loolu nag loo dund rek doyut yow amal nga ñu njëriñ di la ñaanal yàlla gudd fan wér ak wérle ba nga mën a teral papa ak yaay dañuy tàggatoo rek si li nga xam ne moo di seen émission matinale avec di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci seen yeneen sujet d'actualité waaye ci seen yeneen thème ciao ciao. di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi ouvrier yi ba ci commerçant yi di entreprise